Alchanta. Salut, ça va? Ça va bien. Ça va. Ça va bien, yaa ngi ci jàmm. sant yàlla Et le boulot? alhamdulilah. naa ngi sant. Le Karama Jangal, tout Alhamdulillah. n'est pas bien. Merci. Nous me sommes dans le vent. Nous me sommes dans le vent. Monsieur Ndiaye en France. Allez, allez. Kii dafay rewantu wala qu'est-ce que sa manière là wala kii. Allez. Ali, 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 Ali. ay waay sama fas yi am na. Nee naa la yóbbu ma France damaa war a dem France nii comme ça. Tiens, dis donc. Allô? Babacar, allô? Babacar, na ma xaar aéroport bu France avec mes cheval rouge. Mon cheval rouge, rouge. J'ai porté mon cheval rouge. Je l'ai déjà volé. dama ko sàcc dañu leen a volé. gën des poudre. Ali. Attends. kii bi ma ko ñuusu. Ali. Paris de la République au boulot, en train de gérer comme ça. Man duma président mais mag président de la République sama xarit la sama courrier la Marème Faye Sall jabaram xam na à l'époque à Ndar ñoo daan bokk di jàngandoo Marème Faye Sall di xuloo ak président de la République mar président day daw ñëw sama kër ma héberger ko vous voyez ñuy lekk ay sombi ay mbaxal ay puuj paaj ay karangaay yaa ngi dégg président dama lay expliquer quoi dama lay expliquer yow tu es fou man je suis pas fou mag président de la République nee naa la ay xarit lañu dàq ko président ñëw kër ga ma teg ataaya mi naan et cetera man lu ma wax xam naa ko man je suis pas bête oh dis donc je suis pas bête mais Madame Faye Sall il m'a connaît téye leen ko damay door Série bi fee laa ko jëlee rek doon dem Paris Paris ak
saret bi. Pari nga doon def. Paris laa doon dem ak saret bi. Léegi moom mu def la moom saret. mu ni ma moom saret bi. Waaw léegi delloo ko saret. man déjà sax maa ngi woo sama gaañ yi à Paris. Bon, ainsi de suite. Man, je suis né et vacciné. Man, je suis né et vacciné. Eh, taxaw leen ba mu dem taxaw leen ba mu dem dama may dóor. Taxaw leen. Du ah. Il est fou. Il est fou. Il est fou. Taxaw leen ba mu dem. man dëgg la jox mag laa doon waxal. jox ma doon waxal foofu ko sax. Man, je suis. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Ku dul woon yéen vraiment. Merci. waaw. Bu dul woon yéen dina ma gaañoo. voilà xaaral ma fomp toog fii fomp. hop. mais boy bi moo bëri doole quoi. hein. kii tuuti mu rey ma yow. oh mon vieux boy bi mbër la. oh mais un peu kii day lekk dugub. day lekk dugub ak ñambi ak croquette. bassin de merde.